bu len mbir mi jaral rek nañu ko jaral ñu budé ñom daf len jaral te jaralu ñu nañu xolaat suñu bop parce que liñu nekké jaamu yalla la défar sa réew assalamu alaykum sama gars j'espère que vous allez bien président Macky Sall ci bam doon waxtaan ak BBC la ni kon amul ay kaddu jéggal yu mu wara def wa Sénégal ndax deful ben foot waaw dina jéggalu te ci ké ci 24 bi ñu deugmal moy bisu élection muy wo sénégalais ngir ñu voter ci calme Idrissa Seck ci candidature am ba lani na kon candidat yi def attention ci waxi xéet yek waxi waso yi ñu yëkëti ci réew mi na xaju fi Bassirou Diomaye Faye dalni bu fekkon candidat yi fi nekk di teb di tal dal mën nañu kon Sénégal du bok ci ñaar fukki réew ak ñenti gëna ndol ci Sénégal ci aduna bi waaw waaw Cheikh Tidiane Dieye ne wacc na mom bëggutul kenn watel ko na ñepp ñiko bëggono watel watel Bassirou Diomaye Faye Amadou Badal ne bu falo def na pacte bo xamne ñaari at do deg syndicat wala dara kenn ku nara gërew ci réew Aliou Mamadou Dia dal ne ci Sidien Chor limu yéene Sénégal buñ ko joxé réew mi ci at fan yu ñew ay waxtu yu ñew loy safara mbolem jafé jafé réew mi juroom 25 organisation lañu ne ak 15 députés du Parti démocratique sénégalais ñone dañuy dem jappalé ci Amadou Ba Karim Wad na ci tonet dal né Amadou Ba mom ci bopam da fay def ay deal fi mu né ni ngir bëgg fexé nu mu saccé élection yi dal di mëna wax gaaw né gagné nako au premier tour kon élection ya ngok mbir yi takart na sené da te jaxaso waaw waaw jaxaso na dé amna genn galu lo ci go xamné ay doomi sénégal la yebon ci daxla la daano ñu fa genn aduna bari na ñëndok jam bu len mbir mi jaral rek nañu ko jaral ñu budé ñom daf len jaral te jaralu ñu nañu xolaat suñu bop parce que liñu nekké jaamu yalla la défar sa réew